Touba Ca Kanam ngir waajal màggaluk Touba gi ñu dëkkmal ci atum 2019 fas yéene amal ay yëngu-yëngu yu am doole ci wàllu wér-gi-yaram lu ni mel tax na juróom-ñetti fan ci weeru octobre ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba daaru Marnaan ñu fas fa yéene amal don de sang ngir jàppale ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko yittewoo ci màggaluk Touba atum 2019 loolu nag tax na muy soññ mboolem julli rawatina taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal rawatina dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër ñu ñëw juróom-ñetti fan ci weeru octobre fii ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba daaru Marnaan ngir maye deret bokk ci jaamu yàlla yi gën a kawe rawatina ci bisub Serigne Touba bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar loolu nag tax na Touba Ca Kanam lëkkaloo ak kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ŋànk wér gi yaram ci réewum Sénégal rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba muy don de sang bu am solo juróom-ñetti fan ci weeru octobre fii ci dëkk bu sell bi di Touba ci kër Serigne Touba gi nekkee ci daaru Marnaan ñu ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ak Touba Ca Kanam yàlla nañu sëriñ bi boole ñu bokk ci ñu jëmale dëkk bu sell bi di Touba Ca Kanam